jigéen bu amandoo 9 doom benn yoon ay seex waaw am na. Alima Cissé la tudd dëkk ca Mali am 27 ans bi grossesse am bi amee 6 mois médecin malien yi dem ba jaaxle ci wérgu yaramu ndaw si ci la gouvernement bu Mali jëlee ko avion yóbbu ko Maroc pour ba accoucher foofu ci meilleures conditions en mai 2021. ci commencement bi ñoom dañoo jàppoon ni 7 bébé la mais biñ demee ba Maroc ci accouchement bi ci leen génnee 9 bébé 5 jigéen 4 góor mu nekk surprise bu rëy ci ñoom ñëpp ndax xaaruñu woon lii. accouchement bi metti woon na lool ndax 32 personnes ñoo ko doon assister ci teewaayu 10 médecins. bébé yi ay prématuré lañ ndax bu ñu juddoo ku ci nekk yaa ngi doon pesé lu toll ak 500 grammes jàpp 1 kilo. seen yaay nee na après accouchement bi toog na ñaar ba ñetti weer pour mu mën a nekkaat ndax métit bi mu amoon. seen papa nee na amandoo 9 doom nekkul lu yomb ndax dafa laaj attention bu bari bu xale yi am éducation. xale yi ñoom dañuy nelawandoo ensemble ndax bu ñii di nelaw ñeneen ñi def leneen. lii tax na àdduna xam leen ndax Alima jot na titre ki ëpp lu mu jurandoo ci àdduna bi. ñoom nee nañ sant nañ yàlla bu baax ci li mu leen defal ndax nekkul ñëpp ko am. jamono ji nag xale yi jot nañ feete seen ñaareelu anniversaire te ñoo ngi ci jàmm ak salaam.